mais lamb ji jeex gaay na Siteu Balla Gaye de góor li ma la wax xanaa man fii laa xamee ne gars yi dañoo yeb Balla quoi respecté wuñu Balla en fait. ndax la mais Siteu ci defet la ne nii newul ci defet. waaw mais ba tey mi ngi coup des grands de. xam nga laay waxati boo tax ma ne leen gérer leen seeni poule kana yu bëre rek waaye bu bëre desee danaa wax état de forme yi danaa wax kii lu mu ci mën ak lu mu ci mënut man loolu ci laay lijjanti léegi nag gars yi bu ñuy boole seen poule nañ boole seen poule fu mu leen neexee nañ boole ku leen neex amul benn problème. mais coach Boy Niang dafa daanu si lak. comme nii. waaw teewul mu génn foofu lay bëre ba léegi. déggoo li ma la wax loolu ñoom seen calcul la nañ ko jël loolu problème bi nañ boole si tag yaaw jàll sax sama yoon nekku ci boo bëggee dégg-dëgg mooy état de forme moom mbër bu ko ci indiwul dama la koy wax carrément avant ñuy tëggal Lac de Guiers combat bi mbër yi lu ñuy wax du bëri kon lu tax yow buñ la ko proposé nga jël ko ba pare bëgg ñëw jaxase nit ñi ak Lac de Guiers naan du bëree nangam yow combat boo xam ne bëree guñ ko sax nit ñi ngi naan Siteu bu jamee match nul moo gagné déjà loolu tax Siteu di përë di waaye bu tëddee ca laram xam na ne daa perte bu tëddee ca laram da fàttali na làmb ji su koy fàttali ko waat dem na ardo ñaata yoon yëpp ci làmb ji la bokk arbitre bi bu yëkkati loxo kan la yëkkati gars yi dañuy jaawale làmb ak xene time xam nga xene time loolu la gars yi di jaawale làmb ak xene time concentration focus boo ko tegee ci folklore doo gaaw a daan mbër dama la koy waxaat mais coach làmb ak ay kii nag léegi ànd ak kii yooyu noonu xool li nga sottee ko yëpp ñëw daanoo kenn mais daanuwul lan ku perte daanuwul demal CNG laaj leen ko gañe mais moom lii moom du defat si moom coach lu tax waa léegi kon est-ce que Modou Lo daan na Lac de Guiers Modou Lo Lac de Guiers 50-50 la woon de damay laaj ndax Modou Lo daan na Lac de Guiers daan na ko waaw ci fan la ko daane mais boobu déggoo mel ne pourcentage yi 50-50 la woon damay laaj ci fan la ko daane avertissement ndax Balla Gaye daan na Gris Bordeaux seen premier combat bokkul contexte yi moom bokkul xam gisoo nag loolay naafeq gi may wax ci sénégalais yi moom ci maanaam ñooy xool fu defet neexee ñu wax ne lii defet la fu mu leen arrangé wut ñu ne lii arrangé wut leen loolu lay wax ji moom laa lay wax loolu du sport ni ngeen ko jëlee noonu du sport noonu leen ñëw ne da ngeen di topp règlement ami VAR teg yooyu yëpp après léegi mbër mi buñ ko gañee ngi naan noo kenn gañewu ko ndax ngembam laalul suuf léegi da ngeen koy nangul ne moom Lac de Guiers Modou Lo daan na ko kii daan na ko kii ok d'accord mais moom ñoom daanee nii nag daanu leen ñoom dañ naan noo daanu leen lu tax parce que Lac de Guiers boo leen safut moo leen neexut lu lay wax ji après nag gars yi dañuy ñëw ci média yi di wax naan no champion la kay naafeq rek la moo leen topp naafeq dong leen daal ñoom champion wu Lac de Guiers bëgguñu koo nangu te amuñu mbër bu mën a ñëw jàpp Lac war na ko ne yow booy li ngay bëri danaa la won ne la ñun jàng nañ xam nañ nu ñu war a bëri ak yow ba daan la ci mais kenn wane ko ci loolu day wax kon ñoom xanaa seen xam-xam dafa jeex ci làmb kon ñoom seen mën bëri dafa jeex ci làmb mais lu tax nga ne gars dañoo yeb Balla Gaye léegi dafa mel ni mooy bonbon Gina kon si la Balla Gaye du combat Balla Gaye bonbon Gina la ko gars yi jàppe Eumeu Sène may na kii sens waaw waaye Balla bi gars yi jàppe bonbon Gina la si lan comme nan yow si da jóge ci defet ñu na jëli Balla léegi la amu ci business la léegi nekkatul palmarès waa kon kay nekk leen ci seen business rek ñun ñu nekk suñuy analyse ñun luñ dañ ko wax loolu kese loolu fi moom na gars yi nangoo encaissé rek wax naa leen ko Bakary moom ak mën a encaissé booy mën nañu wax lu ne ma encaissé mais gis nga bés bu ma leen tëmbalee man bu may tëmbal xool par 200 laay laal mais Pokola ak Liss Ndiago
noo ko gisee combat Pokola moo mën Liss Ndiago. te du ay coach. loolu dëgg bi. mais coach Liss Ndiago bu xamoon loolu est-ce que dina ko jël. mais Pokola moo mën Liss Ndiago. foo ko teg. li ma ko teg mooy dama xool Pokola li muy bëre ak li muy def xool Liss Ndiago li muy def. ndax Liss Ndiago su bëree rek la mu bëree woon ak Tapha Mbeur Pokola ñëw bëri li muy bëree nii. Liss fii booy xaaj bi yëpp coowu nii coowu gox moo leen taal rek mais boo leen xoolee ci xajamuñ booy bokkuñu capacité. mais mbër naka lay jëlee koo xam ne leer na ko ni kii moo ko mën. nga ne. mbër naka lay jëlee koo xam ne leer na ko ni kii moo ko mën. toujours nga joxoñ ko la man te doo ci bàyyi xel xam nga lu tax parce que da ngay yëg ci biir la confiance ba ngay sentir la moo tax nga naan kii maa ko man. loolu nit noonu la mel. des fois nga toog ne ay bu ma doon milliardaire te yàlla xam na ne mosoo jug sax jéem a dem lijjanti 1000 francs bu dëgër te naan bu ma yàlla milliardaire wala xale yi la ñaanal nga ne ñaanal ma 8 milliards te soo boo xëyee yaa ngi naan ataay toog ci bopp koñ bi kañ ngay doon milliardaire bàyyi suñu xale yi ñu foofee tey wax dëgg ah. Sa Thiès ak Eumeu Sène. Sa Thiès ak Eumeu Sène moo mën Sa Thiès. non coach d'accord ma de. ah. Eumeu Sène moo mën Sa Thiès. différence âge bi. non man lañ wax man laa wax man waxuma différence su âge waxaguma doole. mën ci naka man moo ko dàq bëre. mais dàq bëre taxul nga mën. dàq bëre kay mooy man lu nit ki man xam nga man mooy lu nit ki man. waaw yéen ñi fa tax waa Dakar ngeen déggoo leen wolof da ngeen di déggul wolof man dafa am man kii li muy def da ko man bu dee bëre bi Eumeu Sène moo man ñoom ñaar nag seen xeex day neex parce que ñoom ñaar ñoo nuroo ni ñuy xeexee. d'accord. donc léegi nag Eumeu Sène bii nii moo gën a pare Sa Thiès léegi nag seen combat kañ la Sa Thiès lan la war a mën a indi. Eumeu Sène moo gën a pare Sa Thiès. oui. dañu waxante dëgg. barki dem bi ñu leen wane. maa gën a pare Sa Thiès. mais est-ce que kee du lu mu jógee si combat aussi. waaw kon kay bul wax ne ci coach parce que li ma lay wax xam-xam la kii ci compétition lu jóge mi ngi soog a frais li mu yoroon mi ngi ak moom bu ñëwoon làmb ji suba la bu ko neexee sëgg ko bëri. kon nii may wax ak yow nii laa lay wax tey la ñuy wax man la nii ñu waxee nii maa mën saa léegi nag bu ñu demee ba ca cëppaandaw la lan la saa di indi lu contrôler li ëmma yor loolu lay wax ji moo tax ma ne foofu ñu topp archive yi dañ koy topp lu tax ñu koy topp mooy étape par étape la combat dañ koy préparer ci 4 à 5 mois wala ci 3 mois ci préparation bi chaque mois dana am mbër bu dominer beneen bi ba ci cëppaandaw bi. Modou Lo Balla Gaye biñ commencé Modou Lo dafa dominer woon Balla Gaye ci 2 premiers mois yi Balla dem ci INSEP ñu ñëwaat Modou Lo dominer Balla Gaye ba ñaan dernier réglage dafa jot Modou Lo crash maanaam overtraining jot dal ko overtraining nag boo ko dalee dafa mel da ngay recommencer waat. Balla da ko fa ëppee woon ci beneen sens bi après léegi foofu gaa yi xam ne sport la ñuy wax ci sport rek la ñuy wax tout simplement. mais ñoom ñaar dañuy bëre wala dañuy xeex. kan ak kan. Eumeu Sène ak Sa Thiès. loolu ñoo koy décider nag du man maay décider loolu de su ma la ñoom ñaar dañuy bëre wala dañuy xeex damay fen de. Sa Thiès lan moo ko arrangé si combat bi. Sa Thiès lu ko arrangé si combat bi mooy. mais combat bi sax ñoom ñaar ñëpp bëre da leen koy arrangé xeex arrangé leen ci xam nga lu tax seeni xeex sorewul. ñoo nduroo ni ñuy xeex. te xam nga la moo gën a garaaw li may gën a ragal bis bu Sa Thiès ñëwee bëree làmb ci combat Balla Gaye Eumeu Sène mooy Sa Thiès daanu na mooy wax mu ne mel ni Eumeu Sène musul bëreeg Balla saa ñëwoo pour def règlement de compte saa da ngaa ñëw
pour taal sa bopp yëkkati sa bopp jëm sa kaw fekk ci VIP yi saa loolu nga war a dugal ci sa bopp compétition bi noonu nga koy jëlee fay si woo bor na leer. mais moom wax na ko signature bi nee na moom boppam lay bëre. loolu la leer rek. kon daal yow pour yow instant yi boo doon teg sa xaalis si Eumeu Sène nga koy teg. du ma teg ci xeexkat yàgg naa leen koo wax nee naa leen du ma mës a teg ci xeexkat xam nga lu tax boo doon xeexkat xam luy xeex doo teg ci xeexkat. man nga football ak ay basket ak yooyu mais xeex du ma ci mës a teg sama xaalis xalaatuma ko. lu tax. parce que dama xam loolu mooy xeex dañ mbër bu jàpp mbër dominer ko dóor ba ñaan dana dégg déewut benn kurpañ lañ lay dóor sa làmb yàqu ne daal la dox sa dox làmb ji jeex ñu laaj koy daan ku daan la ñuy laaj ñu ko dumewaate de ku daan la ñuy laaj dama koy waxaat saa su ne. mais démb Ama Baldé geste bu mu def jël kii bi solol ko Modou Lo très fair play. looloy Sénégal rafetal lañ mën buñ Sénégal loolu lañ mën rafetal. mais Ama mbër bu fair play la nag. déggoo li ma la wax loolu lañ mën rafetal Ama Baldé moom nit ku baax la loolu ñun ñëpp xam nañ ko waaye dama ne rafetal lañ mën tout simplement Sénégal mooy rafetal ak maslaa ay nañ fexe ba rek buñ fi déggaat coow Ama Baldé Modou Lo nañ ko dëggal dëgg boobu na continuer. non bu ñu waree bërewaat dañuy tàngal. déedéet dama lay wax dëgg bi na continuer waruñoo mën a bërewaat Ama Baldé na dem uti xam-xam ci Modou Ama Baldé Modou Lo mën na koo jàppale bu décoration na leer damay waxaat saa su ne. mën na ko jàppale Ama Baldé mën na former ak équipe Modou Lo. mais kii dëkk Parcelles kii dëkk Pikine. mais loolu moo tax ma ne du ngeen ay sportif loolu lay problème bi vous êtes pas des sportifs. di bokk ak nit jim da ngeen di xeex après da ngeen am combat yéen a bokk jim di entraîné ndoor defantalu lépp di waxtaan ak lépp bu xeex jotee ñu xeex après ñu delluwaat ci luñ nekk bañanto wuñ loolu sport la gars yi ñoo xamute sport loolu différence bi. Fatin Eumeu Sène moom da nga ko gisoon moom. ay mbër déggoo li ma la wax dama la seen xeex juboowul. loolu moom waxoon nga ma ko. ba ma la koy wax xam naa lu tax ma wax ko. neewoon nga ma Eumeu Sène bis bu songee sa waay dinañ ko bëf. bah oui. waxoon nga ma loolu. mbër loolu ça se voit. Tapha Tine li mu yor nii ci poids. ba genre bëre nga fa bëgg mu bëre. maa ngi la ndax Eumeu Sène mën na dugg si gaare sa waay tuuse ko nga ne moom mën na nekk. eh oui xam ne la laa doon wax ci Tapha Tine nee na loxo yi day yaatu ba mel ni jóoñ. guy maa la ko doon wax parce que ni ma toll ci kanamam la nee naa la Eumeu bu toogee ci tànkam tuuti rek mbir yi leer comme jëlee décision toog ci tànk yi lu xew. Zarko Diène Kaïré bi. Zarko Diène Kaïré ñi ngi jëm ci combat boo xam ne ni combat wu tension la combat bu garaaw a ngi noonu tey mën naa laa wax ne ne Zarko dafa am lu mu indi ci làmb loo xam ne c'est rare mais yaakaar naa day bëri nante boo xam ne ni war na koo mën a comprendre mais nante bi muy Diène Kaïré bu fekkee ne yeewul tuuti Zarko da koy daan dañu bitu du comprendre. ah bon waaw. ñu si bëri Diène lañ jox favori ah. Diène ak Zarko Diène lañ jox favori. waaw ñu si bëri. ah Diène mënu am favori ci kaw Zarko. Diène ci kaw Zarko dañu waxante dëgg sport la ñuy wax de. lu tax. Diène il a pas encore confirmé looloo waral yéexam ci combat nii ci làmb ji nii. mais kon su Diène daan na moromam yëpp de. xanaa déggoo li ma la lu tax mu jël Zarko kon bu dee daan na moromam yëpp. palmarès. tegal palmarès su Zarko teg palmarès su saa waay. daa mel ni Diène moo gën la de. moo gën la la moo ëpp victoire. waaw moo gën a néew défaite. Diène moo daan Zarko. mais loolu du problème bi ça c'est pas ça loolu du problème kon day mel ne nga naan ma Balla Gaye moo daan Modou Lo mais Modou Lo moo gën carrière moo gën palmarès Balla Gaye te Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon bu réew fo ça veut rien dire
te bu ñuy wax palmarès dañuy xool ci dynamique dafa am làmb yoo xam ne ni palmarès bi boo ko dee xool ci dynamique bi ngay xool dynamique da ngay xool dynamique gu ñaari mbër yi lan la. fi ñu jógee quoi. ah. fi ñu jógee. oui exactement. léegi combat boobu noo koy analyser. mu ngi koy analyser. combat boobu xeex maanaam xeexu tël du ci am. combat boobu xeex bu dee am xam kan mooy xeex. mu ni nga ko waxee Diène Kaïré mooy nar a ñëw bëgg a xeex taxaw xeex raak te Zarko boobaa da koy forcer bëre bi te Zarko bu forcer bëre bi Diène day commencer nag bëre mais bal bëre la Diène war a bëre mooy bëre ba mu bëre ni nga ko waxee bëre ba mu bëreeg Marley moom la saa waay di bëree baal xel ci li ma lay wax nii te dama bëgg nga vaar man ngir yàlla. kon jàppal ne Zarko bu ñëwee day cuuc mooy yooyu muy def noonu jël temps bi nii mel ni muus buy yor yooyu dafay teg mais gis nga bu ñu kiritam daje Zarko bu sànniwaat ci rix la laal ngem bu saa waay bi foofu la bëre bi nekkee. mais dama seet naa ñëpp duñu nekk di calculer ci bëre dañuy ñëw def li ñuy def. non Zarko moo dàq calculer ci bëre. Zarko égal table multiplication boo bëggee dégg dëgg. Zarko ba mu waree ndomb Sa Thiès di rëcc calcul la taxoon Sa Thiès rëcc calcul bu yàgg moo tax Sa Thiès rëcc foofu. non maanaam combat day ñëw def lu muy def dem yoonam quoi loolu laa bëgg a wax. waaw ñëw def la ngay def dem sa yoon day fekk ndaam nooy bëree rek. Diène aussi pareil. non Diène moom gis nañ ko ni mu bëree moo daan. waaw calculé na tuuti de. ma ne calculé na tuuti de. te Diène booy nuyu yenn maas yi nii du génn ci Zarko ah. waaw wow fa mu indi maas bu wow. maas bu wow duy tànk yi ba mu fees. ñaabu ndaw fàtte naa ñaabu ndaw sa élément la sax. ñaabu ndaw Zarko nga bëgg a wax. dama bëgg a wax ñaabu ndaw Diène Kaïré kan moo ëpp chance ci Zarko. mën naa la wax ne la foofu noonu bu may calculer rek Diène Kaïré moo ëpp chance. loolu tax ñaa mbër la bëgg a doon mbër. nekk boobu non bëgg a doon mbër nag dafa am faay boo xam ne ni day am des fois ci say làmb nit ñi di ko gis di ci teg bët nga koy corriger benn Diène nag toll na foo xam ne ni juum ci làmb waratu ko. ñu ngi laaj ndax Pokola am na doole Pokola dooleem des na. liggéeyaat ba ci kanam. doole Pokola des na. joobaat ba ci kanam barki yàlla dooleem des na il Pokola fii bu fi amee doole mbër du ko daan de. yaram forme bi baax na yaram bi baax na de. li mu am moo garaaw booy bi dafa ës. Diène ba dana arène bagay moo ant foofu la daane moo ant. Mercedes ñu ngi lay ziar Mercedes Maron waa mais Mercedes billaay wallaay gis ma sax appel yi billaay wallaay. nee na est-ce que Balla Gaye duñu bett. tout cas la. lii la ko waa DER nee na est-ce que Balla Gaye duñu bett. non Balla mën naa doon Balla mën naa doon roi des arènes de wala xamoo loolu. parce que loolu dina compliqué de. mën na nekk de bu dee am na jom rek bu amee jom mën na ko barki yàlla